aca final raw gadu baa ngi noonu diggante Daouda Gningue Dieuf Barry Djiby Sène ada final raw gadu ba tey diggante Dieuf Barry ak Djiby Sène dem nañ pause ñëwaat seen final bi ndeysaan caxabal la ilaha illallah xale yaa ngi bëre lu rëy waaw yaay Djiby Sène Dieuf Djiby Dieuf Djiby takk na Dieuf waaw Djiby takk na ko de ay xale yi mun nañ bëre lool ndeysaan arbitre Dieuf Barry daan na Djiby Sène Dieuf Barry Daouda Gningue jël na raw gadu ci kaw Djiby Sène amu Mbengane 27 décembre 2023 General TV, don't give me that gigi.